أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yu baax yi ci jotaay bi Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadel moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñoo ngi koy jaar ci moom di ziyaar mbokkam yu baax yi ci jotaay bi yëpp di ndokkeel bu baax sëñ Saliou ak sëñ Mor waxtaan wu am solo bi nga xam ne sëñ Ndiaye def na ko ak sëñ Mor tàmbali woon ko sëñ Saliou moom moo am ndigalul ca ku baax ka ci mu soññee tey jii ba tax na soññee boobu lañ doon xaar di ko taataan ngir fas yéene koo jëfee ak fas yéene def suñu kem kattan ci ni li nga xam ne moom la ciy dénkaane xasida yii nag moom ni mu ko waxee rek xasida buntu mucc la boo xam ne sëriñ bi yéen ko faggul mu bokk ci li nga xam ne day defar doomu aadama di defar murit bi di ko raxas di dindi ci moom mboolem sikk yi di tàbbal ci moom mboolem melo yu baax yi ak yu rafet yi sëriñ bi wax ne wa bi qasaidiya yahtadil murid ne murit bi ci xasida yi day jubbanti day gindi day jubbanti doomu aadama murit bi rawatina bi koy jàng ba tax na képp ku takkook moom rek diir su gàtt da nga gis soppiku gu rëy ci sa dund ci gën a bëgg lu baax gën caa jëm gën a sib lépp loo xam ne lu ab safaan la képp koo xam ni am na dog bu wér ci xasida yi di ko jàng te yàlla rek tax te saxal ko diir bu gàtt mu gis soppiku gu rëy ci xolam ak ci jëmmam ak ci meloom ak ci doxinam ndax sëriñ bi suñu borom da ko defal xaas tawfiix ju rëy ci jubbanti doomu aadama wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi suñu borom da ko ci defal jagle gu rëy ci jubbanti doomu aadama moom loolee nag mu am mbóot moo xam ne da ko def ci biir xaside yi ba tax na képp koo xam ne taxu nga ak ñoom di ko jàng te yàlla rekk tax di ko sellal boole ko teggin yim laaj diir bu gàtt mu am lu rëy lu mu def ci sa xol ak soppiku gu rëy gum indi ci saw doxin ak say melo ak sa jëmm ba tax na li ci mat a def rek mooy di ko jàng te yàlla tax te di ko sellal te di ko booleeg teggin yim laaj te moytu adduna ndax adduna defut ak Sëñ Tuubaa nen Sëñ Tuubaa lépp lu adduna ma sa dugg rek day génn ci loolee ba tax na nattukaayu murit moom leer na mooy sëñ bi dina wax ne murit bi nay moytoo mëq suuf ne mëq suuf day jur feebar wéradi te wéradi mooy jur faatu ne suuf si mooy adduna ak waa adduna daana waxit ne sunu borom dafa ma adduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj sunu borom ne ma taxawal bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp daana wax ni képp ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom yi adduna mooy miir bi gaw sëriñ bi